Hi guys, I'm a Safis food manya sama wine dilen ziar dilen yana jam dilen tay reer bu gaw steak lay farci defar ko bamu rafet def sama marinade han ñu rose ko duggo ko ci four bi pour won len ben idée la dal bo xamne so len bëgge togg reer sen cœur pour sen alaji wala ngeen am gan yomb na neex na te gaaw na ak ñi liggéey nga xamne parfois yu am jot mu ngeen ko defal def ci frigidaire bi so len ñëw def ci four bi yomb na neex na parce que toujours limay wax lek dafa représentable han paré war na neex lolu moy te bobu tam amna ci importance han te rafet te neex neex xol waaw pour xaw neexé xol rek dafa wara neex légui steak baangi ni han dama na ko dëgg gis ngeen commencé won na dama len di won dañ mako jaay ni whole steak bi ni han man dama ko dag a moitié ni ay makoy lelli sama bop pour am len di won rek pour may demé ci jaakati ndawal bi naka la len di ko mëna défaralé han légui li viande hachée bi la même smith viande hachée bi lay mariné mom la fait long ci lay def sama yi la fay def rosemary be nek ni chive ak dil ño nek ni yi la fay def ci viande hachée bi ah viande hachée bi li la fay def li pour suma rose ki bi suma ko def ci four bi farci steak bi ma def na fa def sama laaj bi galé ak roasting herbs li na amna rosemary amna sage waaw sage rosemary ak thyme mo fi nek mom la kay roaster mo nek ni té viande hachée ba nek ni yoy la fay mariné paré dina fa def paprika powder na fa def black pepper powder bu en rek dina am soy sauce bi la fay def tout rek marque bi dafa ba bo len ko amé is very good ngeen jënd ko duma ci def xorom ko damay def soy sauce bi ku bëgg xorom nak no len ko bëgg xoromé rek wa ngeen defé ko nonu li garlic en poudre bi la supermarché ñu gëna saf bo len ko miné yoyu gëna neex ci man ok so ma am fi persillade bi dafa am échalote mu am persil mu am garlic dafa neex ba bu ko dé ci marinade mo nek ni ha mu ngi ni suñu paré nak ñu tak suñu farci ak li ma won len neexna pour présenter comme bo len di togg ay dina ak yoyu ngeen am ay gan mu ngeen ko défar té ko say pour sen table fest dafa sen yeneen bagage mu ngeen ko défar rer pour sen jëk ak yoyu xam ngeen man ci yoyu lay dox xalé yi nak dañ mané Safi dañu bëggoon sa reer yi ngay def ci snapchat bi ak si whatsapp bi yoyu dañu bëggoon nga ñu koy defal youtube légui na benn idée gi reer nga ni dina bëgg di leen defal ay reeru alaaji bi rek reeru alaaji la tuddu bismillah ha gis ngeen dañu ko leel yi ndank da ngeen di wax sen boucher bi mu koy mu defal leen ko ni gis nga rôle bi da ngeen di ko jël rek ngeen di ko tourner walé da ngeen di dag ndank pat wala pat bi dafa ñaw nak wala ko xé seen won ko vidéo bi dina leen ko defal leen ni ni rek la léegi gis ngeen dagg naa ko istoon mu ngi ni mu nekk ni ngay gis ne léegi da ngay damay dagg nii rek mun ngeen ko def mu gën a yaatu waaye dama préféré ku def ko yu ndaw rek yu em farci bu em rek li bif la farci bu em rek pour mu gaaw a ñor jëm ko door mu gëna noy tuti ha mamon len ok legi bi paré na damay jël benen non ngeen ko defé rek bamu mancé ha ku ci tayal nak mu ngeen ko def man ku lay nexé légi damay ñëw raxas lay ñu da mariné suñu viande hachée bi lu gaaw lay do légi bi dil bi la gis ngeen raxas na ko waye duma def yépp ku em rek sopp ku em paaka bi dafa xawa ñëw tout rek ñu yëm ni baax na moy half bonch bi moitié bonch bi mo nekk ni dafa dess amande bi ngay togg nak mo nekk ni ha dama koy boole together rek
chop me. Pour sauce,
bi salad la salad bi da fay am pomme moy apple green apple bi moy pomme bu verte bi ki carotte bi dama koy rappé sweet pepper bo len amé rouge ak vert bi moy red ak red ak green bi moy rouge ak vert hein? OK so len ko amul ban bolé bi la préféré bi la jël ak melon bi nak so len ko amul ngeen jël benen bi bi moy bu wéx bi mais bo len amé benen bi ci bu xonku bi bobu tamit baxna ak maïs doux lolou moy dem ci salade bi bu ko défé dama fay def olive oil def fa touti xorom ak touti poivre lolou mo fay dem ma moy black pepper lolou moy dem ci salade bi li lo rek rek mo fay dem luma len di wax ni bechamel sauce bechamel sauce bechamel ben ñu soxla beurre lañ leen defal ñaata gram farine muscade tout est muscade rek ak meew mu ngi ni hein moy whole milk bi moy meew ndox bi touti xorom touti rek hein pour bechamel sauce sauce bechamel, hein? Sauce pour que c'est dans le bien. Pour nous, qui est beau.